bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax alayna bi maxrifatil ilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi di leen nuyu di leen ziyaare bu baax di leen baalu àq di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñoo ngi nuyu soppee almisbaax yépp di nuyu jàngkati alxuraan yi di nuyu ilimaan yi di nuyu soppe yi di nuyu mboolem am di jàmm yi nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi def ko muy seen jotaayu wéttal def ko muy seen jotaayu nafar boo xam ne waxtu wi lu mu teel ñu ànd ceeg ñun. ñi nga xamante ne bu jotaay bi jeexee ñu yónnee ay message wala ñuy woote di ñaan ñoo ngi rafetlu seeni kaddu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fay leen. di nuyu suñu baay Ibrahima Fall nekk foofu ci Touba gi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi. di ndokkeel mboolem waa Sénégal yëpp ci fukki weer ak ñaar yi nga xam ne dund nañ ko ci weer yi nga xam ne wala weer yi nga xam ne mooy dox ci jant bi nga xamante ne dañ ciy xayma suñu liggéey ak barabu liggéeyukaay yi ak yu bari yoo xam ne aju na ci bu dul njeexitalum at ci pas-pasit di fukki weer ak ñaar yu génn yoo xamante ne ni réew mi bindoo tax na bu la laalut ci bii boor laal la ci bee boor waaye nag mën naa doon boorub jëflante rek incha allah. fukki weer ak ñaar bu génnee ci dunduk nit ki war naa am tuuti taxaw seetlu nag ne man fukki weer ak ñaar yii nga xam ne ñàkk naa ko dem na te dootuma ci jot mukk lan laa ci def ci lu baax mu góorgóorlu évaluer ko sant ci yàlla te jéem koo yokk lan laa ci def ci ab safaan mu góorgóorlu réccu ko tuub ko te jéem a ñaan borom bi may ko mu amaat fukki weer ak ñaar. léeg-léeg sax bu at yi jeexee dañuy wax ne at yi dafa gaaw waaye at yi moom li muy gaaw li ci kanam moom soriwut waaye li jàll moo sori. 2023 moom jàll na 2023 yóbbaale na yu baree bare ci sa dund gi ci ay waxtu ay heure waaye ay jamono yóbbaale na ak jot yóbbaale na ak wér yóbbaale na alal yóbbaale na temps ak li ñu koy xeeb yàlla buñ jeexal suñu dund ci neen ndax doomu aadama kiiraay yi dox ci digganteem ak muy def taxaw seetlu day ay rido yu bari yoo xamante ne muri yëpp bay man di yëg yëf yi ni mu koy yëgee loolu yombut ñëpp. day mel ne bu fekkonte ne bakkan bi daa teg aw der woowu tegaat weneen der woowu tegaat weneen der ba li koy wokk moom bakkan bi du ko yëg waaye li koy wokk saa su nekk mi ngi koy wokk mi ngi koy xuri mi ngi koy jam ay paaka waaye du agsi ndax prothèse yi nga xamante ne moo tegu ci kawam muy kiiraay yooyu
ki góorgóorlu nag di bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala ak di bàyyi xel boppam akuk dundam kooku nag mooy ki nga xam ne moo jege yëg-yëg yi day tax du sànk ak dundam ci neen day xam ne waxtu dafa seer te mboolem li nga xamante ne def nga ko ci at mi ma def ko ci jëf la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala enregistré na ko denc na ko te it nag da nga ko fekk muy tege yal na yu baax ya ëpp safaan ba borom bi subhaanahu wa taala muy aji jéggale yal na ñu jéggal safaan ba ak mboolem njuumte yi nga xam ne moom lañ ci juum ñoo ngi jégglu soppee Al Misbah yi ànd ak ñun diiru fukki weer ak ñaar fajar gu jot ñu ubbi la dégg la ngay nabi yaakaaruma ne lépp mën naa jub léeg-léeg du ñàkk ay njuumte léeg-léeg du ñàkk baat boo xam ne am na noo koy waxee boo koy waxee woon neneen na lay gën a rafet lay gën a jub léeg-léeg it nga wax loo xamante ne nit dina ko déggee neneen nu bokkut ak ni ñu ci jublu woon moo tax loolu mat naa bàyyi xel xanaa li ciy dalal samam xel rek mooy yéene ji moom yàlla xam na ne mooy wax lu jub mooy wax luy jariñ mooy fàttalente te jiital ci suñ bopp ci fàttale gi moo tax suñu diggante yéen kóllëre googu moo ci dox bu jotaay bi jeexee am na ñoo xamante ne bu ñu leen déggee wala ñu jot seeni message wala nga dox léeg-léeg ba dajeeg nit te fépp la nag fépp foo dem rek ci réew mi ruq boo dem rek léeg-léeg nga daje fa ak nit mu ne la maa ngi bàyyi xel Al Misbah mbooloo moo dem rek da nga fa fekk ñoo xamante ne ña nga naan la maa ngi bàyyi xel Al Misbah maa ngi koy topp nga yëg ne loolu ab soññe la ci yow ba mu nekk kóllëre gu dox suñu digganteeg yéen looloo tax jamono jii ñuy defee jotaay bi nekk fii ci Madinatul Munawwara fi nga xam ne fi la ngën ji mindeef tëdd alayhi salaatu wassalaam nekk ci umra xam naa tey ji lañ fi war a bàyyi ko incha allah jëm fa nga xam ne mooy Makka yëg ne yéen a ñuy bàyyi xel moo tax lu mu xat-xat bu ñu amee dara ci waxtu rek jéem a def waxtaan wi ndax rendez-vous moom l'islam da koo fonk ngant nag moom doomu aadama ànd waaye fekk ak mën a ngi am rek ñu war di jéem di nabi yàlla nañu ko yàlla maye noonu ni ma ko waxee léegi ne mbooloo muñ dem fekk fa ñuy bëggee jotaay bi am na ci suñu mbokk yi ñu fiy dajeel yi ñooy àndal ku ñuy wax Yaxya Kulubali ndeysaan bam ñu gisee rek la daal di joxe yóbbante bi yaayam te loolu bari na ci lool moo tax ma ne maire yi moom xam naa kenn dàqu leen a yeewu fajar ci déglu jotaay bi soxna Xadijatu Jàllo ñu ngi koy nuyu bu baax nekk foofu ci maris ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko defal ko tawféex ñaan yi nga xam ne doomam ji nga xam ne daje nañ feek moom ñu ngi ko koy ñaanal ak njabootam yi nga xam ne moom la àndal ak i xaritam yal na yàlla nangu ñaan yi yal na yàlla def ko téere yi jëf defal ko mboolem wayjur yi nga xam ne am nañu yéene yi ñëw ci barab yu tedd yi defal ko mboolem doom yi nga xam ne am nañu yéene indi seeni wayjur ci barab yu tedd yi bu ko defee rek bu ñu amee lool rek am nañ lépp ndax loolu mooy lépp loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle loolu mooy li nga xam ne moo dox ci diggante wayjur ak doom ndokkeel bu baax a baax groupe Sud Communication itam ci njeexitalu at mi ndax ci wàllu liggéey ak ni administration di doxe jiital ci suñ directeur Baye Omar Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ñoom soxna Ndeye Mariam Ndiaye rédactrice en chef ñoom journaliste yi ci njiital Aline ñoom techniciens yi laa bëgg a wax ci njiital Aline Badara Socé suñu kuréel gi wax ci wàllu diine ji ci njiital oustaz Maodo Faye imaam alxaaji oustaz Alioune Sall oustaz Alioune Mbaye yéen ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di rafetlu taxawaay yi ak liggéey bi yal nañu yàlla boole nangul yal na yàlla def ndam ci mboolem këri liggéeyukaay yi waaye yal na ko defal groupe Sud Communication defal ko suñu kilifa Baye Omar waaye oyofal yen bi te defal ko ci ay ndam yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam may ñu dund ba jeexal atum 2024 mu mel ne maa ngi doon waxtaan nag ci suñu tomb bi nga xam ne moo tax ñu dellu siwaat ndax yëg ne ñu ngi ñu ciy xaar ñu doon waxtaan lu jëm ci wàllu ngistal yàlla nañ ci yàlla musal ay aaya yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koo wax mu jëm ci ngistal jotoon nañ cee jukki yenn yoo xamante ne baatu ngistal ba ca boppam da caa ñëw borom bi subhaanahu wa taala di ko moytandikuloo nit ki indi woon naa ñaari aaya yu ne ci surat an-nisa ak jenn aaya ju ne ci suratul baqara
waaye ñëwoon nag ci jenn aaya joo xam ne moo nekk ci suratul anfal moom lañ waroon a ñëw. waxoon naa aaya ji ni ci suratu nisaa yi te borom bi di ci misaal naafiq nee na innal munafiqina yuqaadicuuna allaha wa huwa qaadicuhum wa ida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraacuuna annaasa wala yadkuruuna allaha illa xalila mudabdabiina bayna dalika laa ila haulaai wala ila haulaai wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila borom bi nee na naafiq dëgg naafiq bon nee na daa bokk ci ngistal ji koy naafiq waaye naafiq ñoom dañuy jéem a war yàlla te fekk seen bopp la ñuy war mooy naafiq day wone lu nekkul ci moom day di woo yëf yi waaye naanu ko nee na naafiq buñ ko wooyee jëm ci julli mu tàyyel kon boo tàyyeelee ci julli rek seetaatal sa bopp koo xam ne rek dangaa tàyyel ci julli seetaatal sa bopp nga xam ne sawar nga ci lépp waaye julli moom sawaroo ci maanaam bërët dem julli ji yombu la malgré nga koy def maanaam sa yaram bi day diis gann xel mi bañ xol bi bañ ji koy naafiq la nee na naafiq day mën a ngistal baat boobu ma ci yitteeloon yuraacuuna naasa naafiq lu muy def rek bu nit ñi teewee mën naa yomb ci moom wéet def dara day jafe ci moom waaye def dara ci kanam nit ñi gis ko man koo waxtaane loolu moom day yomb ci moom bu toogoon bu fekkente ne amut filmé amut enregistré ci xew wi mën naa bañ a jël kàddu waaye gannaaw dañ koy filmé dañ koy enregistré moom day jël kàddu ndax waxam ji daa bëgg nag ñëpp yëg ko mu tasaaroo muy wax loo xamante ni sëñ bi amut tàmbalikaay amut yamukaay waaye wonewu rek ak ngistal la cay jublu naafiq kon mooy koo xam ne yuraacuuna naasa daa bokk ci ji koy ngistalkat koo xam ne li muy def da koy won nit ñi yàlla nee na won ma ko nit ñi nag mën nañ koo gis moom waaye yow wonoo leen ko xam nga nit ñi gis ko ak nga won ko nit ñi ñaar yu bokkut la nga won ko nit ñi mooy nga def ko ngir teewaayu nit ñi gis ko nag mooy nga def ko ngir jëmmi suñ borom waaye nit ñaa fa teew gis ko ñaar yooyu bokkut kon yuraacuuna naasa ngistal daa bokk ci jikko yi nga xam ne jikkoy naafiq la ci suratul anfal borom bi nee na wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'aa annaasi wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima yacmaluuna muxiit yàlla nee na bu leen mel ne ñi nga xam ne dañuy génn seen kër yi waaye ba ñu génn ci seen kër ya moo xam dañ ne dañuy dem ca daayira ba wala dañuy dem conférence wala dañuy dem ca association ba wala dañuy dem ca jàkka ja waaye rëy-rëylu ak tiitaru ak ngistal moo leen tax a jóg maanaam bu leen mel noonu mukk bu leen mel ne yéefar yi wala naafiq yi nga xam ne wane woo leen tax a bokk ci yëf yi wane woo waaw yii moom jaral na la lu ne ndax fi mu ne wane wu mënta weesu ak ñàkk a xam farata nit koo xam ne mën naa sàggane waxtu yu farataam yépp waaye mën naa dawale otoom dëkk ak dëkk léeg-léeg wax ne damay dem siyaare ji waaye nag ci yoonu siyaare wi mi ngi bàyyi waxtu farata waaye màggal ga wala tour de famille ba wala daayira ba wala gàmm ga mbooloo ma fay dajee ñëpp war nañ laa gis war nañoo yëg ne ñëw nga war ngaa def nangam war ngaa def nangam loolu yóbbule ci nga bàyyi yow farata ji nga xamante ne boo ko defee kenn du ko yëg waaye da nga koy def te yàlla tax moo tax yombut ci yow léegi nag boo ko defee ñëpp a koy yëg moo tax nag gaaw defi ko day mel ne lu neex ci yow wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima yacmaluuna muxiit borom bi subhaanahu wa taala jeneen aaye ci suratul maun nee na mbugalum yàlla ñeel na jullikat ñi nga xam ne dañoo sàggane seenu julli waaw ñi nga xam ne julli moom dañ caa sàggan duñ bàyyi seen programme ndax julli jéemu ñoo xam lan mooy faratay julli jéemu ñoo xam luy yàq julli jéemu ñoo xam luy defar julli ñoom daal boo moytuwut dañuy def julli rek malgré nee na alladina hum yuraacuuna wa yamnacuuna almaacuun mooy ñi nga xam ne ay ngistalkat lañ foofu la ay jëmoon ñi nga xam ne yàlla rëbb na leen mooy ñi nga xam ne dañuy ngistal ci seenu julli bureau bi moom waxtu yëpp da nga koy julli ñëpp gis la nga heure julli jotee nga dem julli ji waaye sa kër moom bi nga agsee jullee ku la ray nga yemale ngistalkat bu mag nga yow waaw
mbooloo mi teew yaay soññee gaa yi julli jot na de nan la ñuy def ak julli gi nag nañ julli te tàmbali waaye sa kër moom julli day jot mel ne dara xewut doo soññi say doom yow sa bopp julli jiwoo moom tubarkàlla ngistalkat bu mag nga yow itam ngistalkat bu mag nga. aaya yi nga xam ne indi naa ko toll ci juróom benn aaya wala juróom aaya yëpp borom bi subhaanahu wa taala da cee tudd baatu ngistal ria an naasi tudd na ko ñaari yoon yuraauna naasa tudd na ko ca suratu nisaa yi waaye wa ria an naasi ak allazina hum yuraaun baat yooyu yëpp di baati ngistal yoo xam ne alquranul karim tudd na ko kon yàlla jëf jooju soof na ko bu sañoon ñu moytandiku ko bu sañoon ab jullit du jikkowoo jikko yooyu du jëf-jëf ju mel noonu. mu amaat yeneen aaya yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da cee wax ngistal waaye maanaa lay doon du ci tudd baat bi. boo demee ci suratul baqara borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax naan lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaadibkum bihi llahu fa yaxfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa wallahu ala kulli cheyin qadir. borom bi subhaanahu wa taala nee na li nekk ci asamaan lépp maa ko moom li nekk ci kaw suuf ak biir suuf lépp maa ko moom. waaw loolu moom xam leen ko yàlla nee na xam leen ne maa moom li ci kaw asamaan lépp asamaan ak lépp maa ko moom waaye kaw suuf ak li ci biir suuf yëpp maa leen boole moom. ñu ne ko waaw loolu de xam nañ ko loo bëgg a wax mu ne kon nag wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuuhu lu ngeen feeñal ci seen bopp maanaam loo xam ne da ngeen koo def feeñal ko ba ñëpp yëg ko aw tuxfuuhu wala ngeen nëbbu ko ba nit ñi yëguñ ko yàlla nee na yuxaasibkum bihillah danaa ko régler bind naa ko maanaam man nit ñi yëg ko ak mu nëbbutu xam naa lépp. moo tax kon mu ne nga nëbb ko tam bañ a yàqu def ko ndax man moo tax moo gën ndax xam naa lépp dara mënumaa ump ndax li ci asamaan ak li ci suuf lépp maa ko moom lépp laa maîtriser lu waaye jëf mu feeñ ak mu nëbbu yàlla yëg na ko jëf ji lum nëbb yàlla nee na yëg naa ko te bind naa ko kon bu dee maa la tax di def nëbbal te defal ma jëf ji bu feeñee ba àdduna bépp di ko coowit yàlla nee na yëg naa ko yëg gu raw niñ ko yëgee ndax ñoom mën nañoo jàpp ne maa tax te man xam naa ne ndeke ñoom ñoo tax ñoom it mën nañoo jàpp ne ñoo tax ndeke man xam naa ne yow man maa tax ndax pas-pas lay laaj kon nag maay régler jëf yi maay fay ku ma neex fa yaxfiru liman yashaau wa yuadibu man yashaa bu ngeen ñëwee maay régler jëf yi maay jéggal ku ma soob waaye maay mbugal ku ma soob ndax wallahu ala kulli shay'in xadir borom bi subhaanahu wa taala lépp la attan. geneen aayaa ngi noonu joo xam ne day tudd li nga xamante ne nii mooy ngistal waaye di ko tudd ci maanaa aay yi nga xamante ne tudd na ngistal ci maanaa aay yu baree bari la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala wax na ko wax na ne qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan saalixa wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. borom bi subhaanahu wa taala nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxal nit ñi ne leen yow nit nga wax leen ne leen nit nga comme ñoom li la wuutaleeg nit ñi kay mooy yàlla daf laa waxyu waaw waxal nit ñi ne leen nit laa ne yéen li ma wuutaleeg yéen mooy rek waxyu jibril daa ñëw ci man yàlla di wax ak man lenn rek laa bëgg ngeen xam ko mooy yàlla kenn la allahu akbar mu ñëw ca lañ doon waxtaane ca bokkaale lenn rek laa bëgg ngeen xam ko mooy yàlla kenn la amut kenn moo xam ku ñàng la ba doon yàlla nga ragal ko ba mu doon yàlla amut ku yor loo xemmeem ba mu doon yàlla ku dul yàlla rek kay yàlla na la yàlla tax a jóg jokkoog yàlla sa borom subhaanahu wa taala na la gënal jokkoog leneen lu dul moom. mu ne nag fa man kaana yarju liqaa rabbihi képp koo xam ne gëm na ne dana dajeeg boroomam képp koo xam ne gëm na ne yaakaar na ne yawmal xiyaam dana am mu dajeeg boroomam subhaanahu wa taala mu xayma ay jëfam fay ko rik waaye na góorgóorlu ci jëf-jëf yu baax waaw képp koo xam ne gëm nga ne dana dajeeg borom bi subhaanahu wa taala ëllëg mu évaluer ko xool ay jëfam fay ko rik waaye na góorgóorlu ci jëf-jëf yu baax
na góorgóorlu ci jëf-jëf yu baax bañ a bokkaale ak boroomam dara kon aaya ji dañ ciy dégg ne na góorgóorlu jëf-jëf yu baax mooy na góorgóorlu jëf te yàlla tax amalan saalihan sellal ay jëfam. julli ngistal da koy yàq, jëf bokkaale da koy yàq. yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jenn aaya bis boo fi bokkaalee sa jëf yëpp yàqu te bu ma la jàppee. waaw kon ngistal ci jikko yu baaxul yi la bokk. boo bëggee tedd nga wut ko ci yàlla. man kaana yuridul izza fa lillahi al izzatu jamia. képp koo xam ne dafa bëgg tedd nga yàlla ci boppam tedd nga yépp ci moom la nekk. kon bul ngistal dellool sa borom sa jëf yi bu ko defee jëf yépp suñ borom defal la ko. léeg-léeg dépenser alal ndax bëgg na ci xoli nit ñi wala dépenser ko ndax bëgg nit ñi bëgg la mën nga ko caa amee waaye mën nga ko caa bañ a amee. ndax yàlla nee na walaw anna lilladina zalamu maa fi l ardi jamian wa mislahu maahu laftadaw bihi min suui l azabi yowma alqiyaama wa bada lahum min allahi maa lam yakunu yaxtasibuun. yàlla nañ ci yàlla musal ci loolu. wa bada lahum sayiaatu maa kasabu wa aqa bihim maa kaanu bihi yastahsihuun. nee na ñi nga xam ne ay tooñkat lañ buñ moomoon mboolem li ne ci kaw suuf si. ngistalkat yi yàlla nee na bu ngeen moomoon mboolem li ne ci kaw suuf lépp ñu duble waatal leen ko. ëllëg yow ma la xiyaam ngeen indi ko bëgg koo gere bëgg koo joxe caution ngir mucc ci mbugalum yàlla ku moomoon àdduna ak li ci biiram xam nga léeg ñu ne nit ki dañ ko war a teg ay daan mu ne day joxe caution bu mu fay bàyyi ñu bàyyi ko mu dem. yàlla nee na tooñkat yi bu ma leen jàppee yéen bokkaalekat yi ak ngistalkat yi ngeen jël àdduna ak li ci biiram lépp ngeen moom ko ñu double waatal leen ko muy ñaar ngeen ne moom laa teg ci taabal ji caution ndax ñu bañ maa mbugal yàlla nee na du tax ñu mucc ci mbugalum yowmal xiyaam moomu. li ca gën a doy waar mooy dañuy fekk yëf yi mu mel nuñ ko foogewul woon. ndax àdduna nit dana fi yor alal bu ñëwee ci mbooloo ñu ne ko toogal. nit dana amal nit ñi teraanga tax bu agsee ci nit ñi ñu ne ko kaay toog. nit dana doon am ngistalkat rajo boo taal dégg turam télé boo taal dégg turam waxtaan woo dégg moom la ñuy coow ba mujj mu yaakaar ne dara la. yowmal xiyaam mu ñëw nag tekkiwu fa dara. waaw yowmal xiyaam mu ñëw nag wa bada lahum min allahi maa lam yakunu yaxtasibuun. lam njortoon soppeeku mu ne bërët ñu dóor ko mbéj ndekete yow moom yëf yi soppeeku na yàlla nañ ci yàlla musal. mbokk yi kuy jëf-jëfal te yàlla tax ña jëfoon te yàlla tax te borom bi subhaanahu wa taala yëg ko wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. waaw joxe aw ñam te yàlla tax maanaam dépenser te yàlla tax bañ a ngistal. waaw ñii bañ koy def dañ koo def foo xamante ne kenn nu fekkewu ko waaye bañ xëyee yàlla daa yónni Jibril mu ñëw wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon ngistal baaxul te li yàlla digal ñu ko mooy ñu jaamu ko te sellal niñ koy jaamoo taxawal julli joxe asaka borom bi nee na loolu mooy diine ji nga xam ne mooy diine ju jub ji. mbokk yi aayaat yi yëpp aaya la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ci moytandikuloo li nga xam ne mooy ngistal day bëgg ñu sori ko waaye daf ñuy wax it ki nga xam ne mooy ngistal li nga xam ne moo ko ciy fekk ëllëg yowmal xiyaam. Abdullah ibnu Abbas ci xadis yi nga xam ne dafa ñëw ci ŋàññ li nga xam ne mooy ngistal radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man samaha allahu bihi wa man yuraaxi allahu bihi. nee na yonent yàlla Muhammad nee na kuy dégtal am mbir dégtal ko yàlla kuy wan am mbir wan ko borom bi subhaanahu wa taala. waaw bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba danaa ñëw ci ahadis yi nga xam ne day wax ci wàllu ngistal tàmbalee ko ci xadis bi nga xam ne moom lañ jàng ak yeneen yi nga xam ne ñoo ci topp. yàlla nañu yàlla dimbali ba ñuy mën a jëf te jëmmam tax. ñoo ngi leen di ziyaare waat bu baax di leen ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi message di sàkku ñaan ci barab bii ñu nekk message yuñ ci liir ak yuñ ci liirut yàlla yëg nga ko yàlla na nga nangul leen seen ñaan yépp. borom bi subhaanahu wa taala xam ne yittey ku ne ak aajoy ku ne waaye moom mooy fajkatu aajo bi mooy mottalikatu yéene yi yàlla na leen fekk fa ngeen nekk mottalil seen yéene ak seeni aajo ci nu kawee seen njort te musal ñu ci seytaane musal ñu ci suñu ayu bopp musal ñu ci suñu ayu bakkan.
xam naa nag tey mooy sama anniversaire ni ma koy faral di waxee buñ ci accès waaye naa yem foofu rek tey sàkku rek ñun ñëpp ñu ànd ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dund ba fekke déwén te weesu ko yàlla jéggal wayjur yi nga xam ne ñoo jiitu ak ñi jiitu ji te ay mbokk te duñuy wayjur doon mbokki jullit ñi nga xam ne ñun ñoo fi desandi ci magaku gone yal na yàlla may ñu dund gu barkeel te may ñu mujj gu rafet ñoo ngi leen di jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu